ci biir waxtaan wi nag li défense bi wax jàpp naa ni lu xel mën a nangu la ndax bu fekkee dañu bëgg a àtte ay nit ñiy séq àtte bi war nañu ñoom ñëpp ñu toll ci niveau d'information ñu yëgal leen ko ñu jox leen kayit yi nga xam ni moom moo nekk ci dossier bi ñi war a plaider loolu buñ ko defee defe naa ni dëgg dana feeñ et loolu la ñu wax li ci xaw tey xel tuuti rek mooy ci geneen wàll gi procureur ñee ñi seen waxin dëgër na ñagas na te it day xaw nuru leneen loo xam ni kenn mënu ko tudd ba tax ni li am solo rek mooy bu ñu fàtte ni lu ñu àtte fii keroog yowmal xiyaam daañu ko àttiwaat bu ñu dajee fii di àtte bis dana ñëw daañu taxaw ci kanamu yàlla leen bis bii àtte woon ngeen lii ndax dëgg la wala ba tax na maa ngi ñaan kenn ku ci nekk mu ànd ci ak dal ànd ci ak tey ànd ci ak respect mais surtout ak responsabilité ba dëgg gi feeñ te bu dëgg feeñee mooy Khalifa Sall danañ ko setal wecc mu ñibbi këram wéyal liggéeyam bi mu doon def fii ci Ndakaaru ci maire bi waaye ci assemblée nationale ñàkk a fal député waaye ci Afrique ak ci àdduna bi na mu ko daan defee démb ak bërki démb. même la ñu wax mais defe naa ni président tribunal bi dellu si na si ni mën nañu procureur bi même bu joxuwul témoins yi ñëw défense bi mën nañu wut ay témoins yu ñëw parce que li ngay jiiñ nit ki ne li nga may jiiñ man ni bokk naa ci ñi nga xam ne alal jooj ñëw na ci man loolu kenn waru ko bañ ministre yi ñu woo ñu témoins ñu aussi xamoon kees boobu défense bi nga xam c'est des fonds spéciaux ñoom it ñu ñëw béral loolu waxat ko mais loolu kenn du ko bañ bu fekkee dëgg rek la ñu bëgg dëgg yi nag defe naa ni le 23 janvier incha allah daañu ko wax.